wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. waaw jërëjëf bala ma nuyoo damaa xamul dama koo seet si xaw ma dama ñëw sama kër bopp damaa xamul itam ba xam moom moo nekk ci bennoo wala bennoo moo nekk ci moom ndax moom bennoo ndax ba mu sampoo ba léegi jëfam ma nga ca taxawaayam ma nga ca waaye di doole rek ci nuyoo ak ziar ak sant yàlla bu baax bi ñu yàlla defalee tawfiq ñu teew ci bis bi moom nag lépp lu mu woote bu ñu dee gor ñoo ci war a jiitu ñoo ci war a mujj ndax sunu ànd yàgg na lool ba ñuy xamantee tam yàgg na lool te boobu ba léegi lépp rafet na lépp mat na kilifa ma tam di sama kilifa gën ñoo boole muy sëñ Modou Mokhtar di yàgg see wax ju rafet waaye yàgg ko ci xiirtal jéego yi muy doxatem di jéego yoo xam ñoo ngi ciy sant yàlla ndax lu baax la te lu baax loolu gis nañu jamono bu ne da ci gën a jëm ci kanam da ci gën a jëm ci kanam kon yooyu yëpp buñ ko boolee lépp lu mu xewle rek war nañ cee teew bu baax a baax a baax te war nañ ku ñëw dégguñu ko moom nag wax dëgg yàlla li ma ko yàgg a wax rek doomu aadama fu mu yem rek moo fa yemale boppam waaye yàlla moom li muy joxe ñëpp la ko boole te nit ki itam saa yu amee jom am fulla am ngërëmu sëriñam lépp loo xam ne ci aw fitam may na ko rek mën na cee dugg ndax dina ci am ndam te loolu lépp yàlla defal na ko xam naa tam ni kuy def ngir yàlla la te yàgg naa koo xam waaye gën naa koo xamee ci rajo bee ñu bokk nekk na mu fay doxee ak na mu fay taxawe ndax dana dem sax bay làmb poosam di ci def
kon mel na ni ànd gi mu ànd ak man yàlla moo tax ak kóllëre xam naa ci moom fulla ju toll ne itam képp ku mu àndal dina la jox cër bi nga yeyoo waaye du nangu mukk ku ko suufeel loolu nag mooy xam sa bopp nit ki dafa war a xam boppam te moom ku xam boppam la ndax nit ki wërta gëm boppam soo gëmee sa bopp da ngay rëy yaakaar ne yaa gën ñëpp waaye boo xamee sa bopp dina am loo jombale sa bopp moom dafa xam boppam ba tax na yokk nañoo am ci moom yaakaar te wax dëgg yàlla ku ñuy tiitaroo lay doon a tem nag man ak moom dañoo séqatul ay mag ak rak séqatuñu kuy liggéey ak ku mbokkalub liggéey déedéet mën naa ne ay doom bàjjan lañu ni ay doom kaf gu ay doomu bàjjan di kaf wala kal man ak moom dama koy séq ak moom waaye lu mu xóot xóotatem rek ci biiri kàddoom saa yu ma si geesoo dinaa si gis cër ba ma jox loolu nag moo di ak nite kon nag lii muy def ñoo ngi ko ci encouragé bu baax a baax a baax a baax di ko ci sant bu baax a baax a baax xam ni tuyaaba ji fi bàyyi ko yaakaar naa ñama koy defal ku leen gis tey xam ni bég nañu ndax li Sëñ Tuubaa wax benn tibu ñam boo def ci gémmiñu ko xiif moo gën tabax junni juma loolu rek dafa jar def lu mel nii ñaareel ba képp ku dem bay woote lu mel nii sa xel ma ngi ci ni fa ñooñu tëdd di nga leen fekki ndax ku bàyyiwul xel ñooñu rek doo leen defal lii te doomu adama saa yuy fàttaliku biir bàmmeel dana xeetal boppam ci lu baax ñetteel ba mbokk yi ciy daje gëj a gisee loolu beneen avantage la waaye ba ci ëpp solo alxuraan yi mu fiy jàng ak xaside yi loolu lépp di ay tuyaaba loolu nag ku yàlla defal tawfiiqu am ko ko wootee nga ñëw bokk te lu mu tuut nga mën a am ci tuyaaba ja ah leer na ma ne ñam koy defal ñoo ngi sant de waaye ñun ñii teewatem ñoo ngi sant bu baax a baax moom nag bu meloon na ne te ma ànd ak moom te koy jéem a soppi waaye yaakaar naa bu soppi de am moom moo may jéem a soppi waaye gisuma ci moom lenn lu may soppi wax dëgg yàlla daal rakk la xarit la wóllëre la ku mën a jàpp kóllëre la kooku moom xam naa ko ci moom te leer la maa tem ni fii mu toll nii sax du dara par rapport ak li koy xaar ndax nit ku am sa ngërëmu sëriñ nit koo xamee ni si am nga say ngërëmu waajur nit ñoo xamee ni si njaboot ga nga jaboote yëbuñu la ci benn woote te ñëwuñu kenn ndax xam nañ ne am nañu kilifa soo amee dërëm ak ñaari dërëm ak lu mu mën di doon sa kër nga ko jëmee kooku sëñ bi bu amul kenn du am te Modou du may wax ak moom kër rek kon nag te nag bari na ñoo xam ne si âge bi mu yor ñoo ngi ko yor mais seen xel yeneen moo ci nekk seen doxin leneen moo ci nekk te man Modou ba ma ko xamee ba léegi yàgg na lool boobu maa ngi rajo Dunya waaye booba laa xam ni booba la yoroon responsabilité man ba ma koy xam fekk na mu yor responsabilité kon nag yal na yàlla xeeb dool yi da di doomu aadama ñaare saa yoo waxee li nga xam ci moom lépp mën naa nuru gistal mën naa nuru la leen waaye yàlla daal moo xam kon nag yal na yàlla xeeb dool yi ñoo ngi sant bu baax a baax a baax jërëjëf rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di nuyu sëñ Mor Talla Fall mi yeddoon yëkkati kàddu gi di suñu kilifa suñu jëwriñ di nuyu bàyyi ma Sayer Touré mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite daayira Cheikh Mahamadou Mokhtar bi nekk Touba di seeti sëñ Xalilu Rahman waaye sëñ Baye Cheikh Fall mi moom it bokk ci liggéey bi ak sëñ Cheikh Awa Balla Seck mais sëñ Abdou Sileme bokk ci dong yi newoon ci daara ji yeroo ci daara ji bu sëriñ bi gërëm leen sëñ Modou Makhtar Ndiaye mais toog mooy bokk ci jëwriñ sëñ fet daara woon sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Sadda sëñ Cheikh Lo ak bokk yi fi daje yëpp sëñ Alaaji Sall mais de doge egsi léegi bokk ci njabootu Cheikh Madick Sall ñoom it koy nuyu lu bari di ko siyaar sëñ Makhtar Sylla ma jóge daaru ak bokk yëpp kaddu yi sëñ Mor Talla Fall di yëkkati dama cee mënta ñàkk jotali kaddu waaye sax dama doon wax kaddu yi mu wax doy na waaye nag sëñ Cheikh Awa Balla dafa naan as gor ku ko teral tëral ko te ku ko toroxal toxal ko te man li ma baaxoo di wax rek liggéey bii ma nekk xeementeef bi ma ci mooy ay jéegoom ak ay waxam ak ay jëfam mun ci tàbbal sëñ Modou Mokhtar yi ma ngi ci dëgg du ma fàtte benn yoon bu ñu ubbi rajo bii di rajo Benno daf ma wooloo téléphone ma woolu Mor Talla Fall bëgg aw waxtaan ca kër ga ne ma neeku li ma bëgg bu ko defee rajo bi dana siiw ne jumaa ji siiwee te lu jiitu loolu lépp
ba muy fekk sëñ Modou Mokhtar Daaru Marnaan dafa def émission en direct boobu ba nekkaguma ci média ku yàgg sëñ Modou Mokhtar bi ba muy dem Daaru Marnaan di fekk sëñ Modou Mokhtar dafa def émission spéciale direct boobu benn rajo mosu ko def fii moo ko fi njëkk a def ci lañ ko royee ci moom kon man jàpp ko rek moo ma war ànd ak moom it moo ma war ndax ni mu def sama kilifa ndax wolof ñi dañuy wax ne ko ne xaw ma nu ma koy def nam la defa tax wala nam def sa kilifa su doon ni ma def dong waruma mën a bàyyi lennam waruma war a bàyyi kennam waaye ni mu def sama kilifa tax na lu mu nekk naa ci nekk ànd ko moom liggéey bii ñu nekk it kuñ ci suturaal la kuñ ci dimbali la kuñ ci jàppale la kuñ ci sagal la bu ñu demee ba jaxasoog nit ñi moom mii la ndax kilifa yi ma yebal yëpp ma xam leen kenn ku ci nekk bu ma demee danaa gis yitte jëm may jox barki dem rek sëñ Moussa Abdou Lakram ci mujj bi ma ko nuyoo ci ubbite hôpital Touba ca kanam bi ne ko man la Modou Mokhtar Modou Mokhtar man la Mortalla fa yebal fu mu téyee sama loxo wala xëcc sama loxo sëñ Abibou sëñ Fallou nuyoo la Modou Mokhtar Diop mi moom la Mortalla yebal nuyoo la ma ak ñoom ñëpp doyu ci ba ma noppee mu ànd ak man bañ ubbee hôpital ba noppi mu ànd ak man ba ci sëñ Mountakha keroog sëñ Mountakha fañ ko fekk ñaari bëkk nañ daa fekk ki néegu biiru sëñ Mountakha keroog ci lañ fekk sëñ Mountakha ma sëñ Abdou Lakram loolu ginnaaw yàlla moom mii la kon moom jàpp naa ne lu muy wax moom ci moom la nekk jëf la joo xam ne ku jaar ci loxaam ku nekk bu fekkente ne li nga xam ci moom jaar nga ci royukaay nga doon foo jëm ku bëgg lu baax la ku bëgg lu rafet la ku ñemee responsabilité la ku ko roy it da nga am jom ndax noonu dañ ko roy ci moom lu ñuy jéem a korkoro rek ci moom lañ ko royee ndax yëngu-yëngum yëpp moom njaboot la luy tax ak njabootam bég luy tax ak njabootam duñ tumranke luy tax ak njabootam duñ ñeegeen kenn ci loolu lañ xam ci moom léeg-léeg moom fi ne ma wutal nangam te nga yar nangam te nga def nangam tabaski léegi man maa wax ne daanaka bu ma demee ba tabaski ma di ko judd bu ma demee tey jiba bu ma soxla woon bu ma gànne woon salaamaaleykum mu wóor ma ne gànn la gu bett la du ma ne fu ñuy jaay du ma ne man na maa dugg sama kër gi man a di li ma ko jox ginnaaw yàlla moom mii la ci yooyu yëpp bu baax bu fekkoon te ne du baax ak bëggal lu baax duñu idée yooyu yëpp te waxtu bu nekk ci loolu la ñuy xiirtal kon noonu mën nu ko fay dañuy ñaan yàlla mu bàyyil na ko fi te sàmm ko te aar ko te guddal aw fanam te musal ko ci cat yi musal ko ci pakk yi musal ko ci li gàllankoor yëpp ba yéene jëm am ci liggéeyal ko lislaam yàlla bàyyi ko fi ndax moom mi day bari na ñu bari ñoo xam ne tey jaruñ nañ ci yoon murit te ginnaaw yàlla jëmm ji la te mosuñu koo gis léeg-léeg nit na la nga ne nit na la waaye kii Mortalla Fall kii de ba ma ko dalee dégg ca rajo Dunya ci njaareem kon kii Mortalla Fall yóbbulu subaam yi li ma koy jàmbat xamu nu mu toll yóbbulu suba yi nga xaye ne tey Touba eggoon nañ jamono boo xam ne kër goo dem faja suba teel Mortalla Fall nga dégg mu di fa wax kon yàgg naa jëriñ nit ñi yàgg naa yéen nit ñi ci loolu rek lañ ko xam yi mu seede yëpp ay jikkoom la aw melokaanam la te jàpp naa ne jikko yi mu wax ak melokaan yi sëñ ñi la mën a wax Mortalla Fall mi di wéy sëriñam bëriwul te sëñ Maam Mor Mbacké te xalifa Cheikh Ahmadou Mourtada góor yàlla mooy sëriñam mooy kilifaam mooy léppam waaye mënoo gis Mortalla ba ne sëñ Mortalla kat kii la féeteel wala kii la nangam ñëpp benn wàccuwaay la ñu jox muy sëñ Touba waaye nag wàccuwaay li muy rëy bari na yu bari yoo xaay démb rek maa ngi koy waxante kilifa ci xew-xew yi am ak yooyu mu ne man ko Mortalla doo ko gis yooyu man na ko yooyu ngay gis doo ko ci gis mu ne man kay loolu jaaxal na man de Mortalla man na ko déedéet doo ko ci gis xam naa mosu maa gis fenn fu ma ko fekkoon nga ñëw xam ne Mortalla Fall mii lii nga ko xame woon ak li nga ko xamee bokku déedéet kon nag ku la koo xam ne fa mu lay yebal mën na faa demal boppam ak ñam lay boole mën na faa demal boppam mu nangoo wàcce boppam nangoo def lépp boppam kenn mënu koo fay te fii ñi fi yor micro di waxtaan menn Busra daa ci mën a génn waaye bu Busra mboolem ñi fi ne di waxtaan kat te Busra sax mën naa ko cee fekk ndax sëñ Mortalla Fall bi mu nekk rajo Njaaréem booba kilifa gu ne dalal na ko borom xam-xam bu ne dalal na ko ku ne fekk si na ko tey jii it mën na wax dëkk bi ñu fi wooye ay ustaas ñu ci bari mën na wax ne ci loo xam lañ génne ñiñ fi xam ci média yi ñu leen di dégg ci moom lañ jógee kon tey jii ku ngeen fi dégg mu nekk ci rajo di yar bu ngeen ko xoolee formation Mortalla Fall la yar wala formation ku Mortalla formé la yar moo xam muy film moo xam muy rajo moo xam lu mën a yar kon moom mën na ko fay waaye yàlla am na fay bu ñu woowoon téléphone ne ma damaa amul kenn ku ma bàyyi moo tax ma def ci rajo bi danaa ko doyloo lool sëñ Maam Mor Fall mii toog moom it noonu la mel moom la jiital ci wàllu technique bi mu yare ko waaye di ko lay biir di ko baax ñun daal mën na ko fay buñ ci fanaane woon di wax ba suba lii ñuy wax nañ koy baamtu fukki yoon ak juróom te du tax ñu jeexal ko kon yàlla na ko yàlla fayal sëñ Mor ñu ngi lay nuyoo léegi seen mbokk kilifa yi nga xam ne suñuy mbokki taalibe lañ sëñ Xalil léegi la ma di woo yónni sëñ Jili woo ma yónni ko ay addiya yónni ab taawam boole ko yéen addiya mu ne ma yónnee naa sëñ Jili ay addiya yu mu la waroon a jox
am naa ay di waxee mi ngi nii oto bu ko jël indil la ko laay xaar mu indil la ko waa këram ñoom ñëpp kenn desul léegi lañ moo bi ñu may wax nii léegi Sidi Ahma lañ may wax taawu sëñ Ahmad sëñ Mourou Mokhtar kon jàpp naa ne man mënu maa fay sëñ Xalil man maa gën a néew doole ci kër sëñ Mourou Mokhtar bu ma jëlee def ma jëwriñam ne ma yaay sama jëwriñ loolu sëñ bi baax bëgg maa dimbali màggal gi bu ñëwee mu jël lépp luy màggal gi nanguut a xam dara nanguut a xool dara nanguut a gis dara ne ma lépp ngeeg yow kon moo baax mënu bëgg a baaxal moo tax keroog bi ma jógee daaru ma naan bis bii dama leen ne du ma ci jox nit ab leetar du ma ci jox nit invitation du ma ko tudde nit yi ndax bis bi dama koy defal loo xaay ñu maag ñëpp ko bokk lu ma bokk ak ñëpp di ko wootale yàlla def ma ci bopp bi moo tax damaa woo ñëpp bàyyiwuma kenn mbokk woo na ma di ma laaj communiqué bi na nga waroon def ma ne ko communiqué boo gis mu jàll déggoo ñu ne ñoo ngi woo diw donc ko yëgal jullit yi ak taalibe bi yëpp ndax bis la boo xaayee damaa ne ci bopp bi di ko woote soxna si muy wax mënu maa ñàkk a wax ci moom ndax du ma fàtte dañoo toog di waxtaan ci Donia ci escalier yi ko xawoon Donia bu njëkk boo yéeg escalier yi noonu fi lañ toog foog wax ñu wax ci mbirum soxna yooyu sama téléphone sonné maa ngi mooma toog sama baay woo ma ne ma sa ne yaay dafay ñëw léegi ne dalaa bëgg jox doom te la jure ci dara muy soxna si te keroog bu ma ko bàyyam joxe li mu ci kër gi te bis ba ma ko bàyyam joxe ak léegi musuma toog bàyyam li mu ñëw maa ngi fàttali ko bis bu mu fi jógee dem seen kër ma ne ko bul fanaan ma yegg ne day fanaan ma jot kii mu ne ma xaaral daa guddee nee na day fanaan bàyyam ne ma ne ko ne ma naag bul fanaan mu ne ma comme nee nga ko du fanaan ci kër gi bu ñuy fanaan sama biir ko du fa keroog da ko boole ñaari xale yu góor na ko andi na ko andi ku nu suturaal la doon ku nu yëroon la man na maa wax ne mosuma xalaat benn jafe-jafe ci adduna boo xaayee ci mbirum soxla mu jóge ci moom xeebutoon sama dara effectivement bu ñëwee dana Moodu bul xotti bu ma xottil man xottil xale yi yow boo xëyee ci rajo ba ngay dem bala nga ñëw jant so kon lu jar nga may xottil may def nangam jëru ko man maa wax ne lu ma xam ne jàpp ne lu baax rek def na ko te bàyyam bi ma ko may doyu ca booba sama doole bëriwut da ko boole ko lal ak mat la joxaale ma ko kon mënuma cee ñàkk wax te moom saa yi moo saa toog moom rek lu may tax am jom la may digal ak luy tax ma baax defal nangam boo nee responsabilité da nga war a def nangam da nga wurut nangam loolu nag kilifa ko mu di la ko defal bu say bokk toogee say kilifa toog am ko war a wax ndax kat la ko jaral bàyyi ay yitteem ak naaju tàng yi ba ñëw mën a ñëw te xam li koy xaar xam li ne ca kaw xam ki mu doon xam kilifa gi mu doon su yëkkatee kàddu yi mu yëkkati man kat mën na ko jërëjëf sëñ Mor Talla rek mu gàtt ni kon noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm noo ngi lay ñaan nun de mënuñu laa fay te man na maa seere waale boolem personne bi ne ci rajo bi mënuñu laa fay sama kër gii de tabaski kër yi ma wër yëpp fii la ñuy teg seen añu tabaski ci sama kër gi lañ koy def su fekk sama baay su ma sëñ Mor Talla woo dama ko naan midi lay ñëw damay ne sama kër di coordonné teg sama rakk yi fi nekk ndax dama leen di wax ne ay nit bu ñu jógee ci biir ñëw sa kër te lii may def ndigal la comme ndigal la te sama baay nee na ma te sama baay nekku fi yàlla fi nekk lii sëñ Mor Talla Fall wax bis bi at mu jot damay ñëw ci moom barki den damaa jógee daaru ma naan ñëw ne ko bàyyi bis bi le 30 la waaye nañ ci ñaan xewal am dana ma dalay tiim barki dem bi Mouhamed Mbacke toogee fii man di ko wax sëñ ma ne ko sëñ bi day xam naa ne way jur kii de li ma xam ci li muy xëy na ci topp way juróom ak fonk way juróom xam naa ne ku ko ci roy kenn mu laatee am lu baax kon nag moo sëñ Mor Talla ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm sëñ Pape Sall ñu ngi lay sant di la gërëm ñoo ngi jégalu xam naa di ñaan yàlla yal na yàlla may nu yàgg ko ànd te yàgg ko tant luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke seen Xadim cantu xol gu rëy te rafet nee na ku ak mayam rëy rafet cantam nari te rafet sa yéene ju baax jeeg sa woote bii ñu ko waxee tam nu ànd ci yéene lool ñu ko waxee dama leen sasoo naa ñaari kaamil waaw ñaari daara yi wàcc fu ñu ne sant waaw fu ñu ne fu ci ne wax naa ñu def fa kaamil kon ñoo gi moom li mu ci gën a neex mooy sëñ Sall bi mi nga xam ne doon naa dégg baatam waaw naaw ko lool tey bi ma gisee itam gën koo naaw rawatina itam nu bokk kër gi far sa jom sa moom werante woon nen demee kon wax dëgg yàlla noo ngi sant bu baax a baax te ñaanit bis bii moom lu fi waaye ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu te bu la dara dog daal ma ne moo ñaan dara ba laa dog yow bu la dara dog rek dana baax waaw xam nañ sa bëgg xam nañ sa yëngutu noo ngi lay ñaanal bu baax a baax di sakku ñaan ñun tam di sakku ñaan nag waaw ndax moom bokk bëgg rek nu boole
man a bokk bëgg rek nu boole waaw ndax man bisu gàmm boobu de yàlla xam na ne daaw moo taal ci bopp moo ñëwal boppam moom mi bu xasee ñëw rek dañ ciy taxaw waaw kon sëñ bi li ma bëgg wax rek mooy sant naa daal ndax man ñaare bu ma bëggee sama xol day fattu bu ma mere sama xol day fattu waaye am naa mbégte loolu ci bis bi waaw yal na yàlla sàmm la te dolli barke beeg yéen ji te ñaan yéen yàlla na ko yàlla nangu barke borom Darou Mouhty kenn Darou Mouhty ñu ngi lay nuyu yu bëree bëri di la siyaar ngay sunu kilifa di sunu waajur ndax yaakaar naa Baye Alaaji Balla Kane moom du ko ñuy laajteeti ci yoon wi ci taxawaayam ci diine taxawaayam ci jàng ak jàngale ak yar wax dëgg yàlla sëñ Mor Talla Fall léegi la jóge fii kàddu yi nga wax léegi rek sëñ Mor Talla fi moom la wax fii léegi te suñu diggante it ginnaaw yàlla sëñ Mor Talla Fall te ba ñu la xamee sëñ Mor Talla Fall xame lañu ak yow ak yokkute rek la ci noonu ak yokku la ci noonu lool ndax mën nañoo ñëw nga jàpp ñu ndaw lu ñu yónni rek sunu liggéey noppi nga dem waaye dañ ñëw tiyel sa bopp ubbil ñu sa bopp dimbali ñu lépp loo xam ne dana dimbali nit ba tax mu baax defal nga nu ko waxuma woy jur gi waxuma bokk ñu bokk sëñ bi waaye wayefal gi nga wayefal sa bopp rek ba ku ñëw nga mën koo xajoo mën koo jagoo rek loolu sëñ Tuubaa rek lañ koy seereel fii nga bokk ci kër sëriñ Souhaïbou sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal sëñ Souhaïbou day xam na kan mooy Alaaji Balla te loola ko mooy sa jikko ak sa jëf moo tax mu xam la sa jikko ak sa jëf ku ñemee jëf nga te loo jëf xeeb ko te loo romb yaa ngi xool ci sa kanam kon noo ngi lay ñaanal noo ngi ñaan suñu borom dooli la taxawu te dooli la sàmm te dooli la gërëm ba li nga yéene lépp te bëgg ko yàlla may la kàttan goo ko defee ci barke alxuraan suñu xol sedd na ci yow lool bokk yu bari dañ may woo jëm si béréb bi te béréb bi ñu nekk di Saam di quartier bi ñu nekk di Daaru Salaam di këru mucc noo ngi ñaan su borom yàlla muccal ci lii te ñaan su borom guddal sa fan ndax fanu gudd yi njariñ la ci jullit ak taalibe yi ndax mbooloo mi nu xam mu génne sa daara man alxuraan bindi kaamil xamul nu toll te loolu lépp li la ko may mooy déglu sa kilifa sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké loo am mën nga ko jox bi ngay liggéey jumaa ji ci Saam jël liggéey bi teg ko ci sëñ Alaaji Fallou Ndiaye mu ñàkk caaxaan ni njaayeen bu mel ne moom bëriwul koo xam ne sëñ bi yow da nga koo doy loolu loo yëkkati jox ko te soxla woo xool li nga ko jox mu jëm tam doon ab jëfkat it ba noppi moom ku ànd ak moom da nga ñeme moom mii ku ànd ak moom da nga ñeme kër sëñ Mandumbe lay siyaar te boo nee kër sëñ Mandumbe nee kër sëñ Souhaïbou seen diggante yéen ñaar gaaw ak dimanche dara doxul seen diggante ni leen yàlla boolee ci ak ànd noonu leen boolee ci ay jëf te jëf ji doon jëf joo xam ne jëf ji ñoo mën a seere adduna bépp teg seen bët kon noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm noo ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la fi sëñ Fallou kontaan nañ bég nañ bi ma demee këram am naa maa ngi fàttaliku booba gàmm la tombeel moo ma jox ndawal gu ma gàmm jox ko sëñ Mor Talla Fall boole koog ne ma bu waxtu sàng mee di soow moom loo ci soxla ñëwal te ginnaaw yàlla sa jëmm ji la kon nag noo ngi koy seereel di ko seereel mbokk yi yéen ñaar ñii day Alaaji Balla de am na jëwriñ joo xam ne jëwriñ ju mataroy la ci jikkoom ak jëfam ndax Alaaji Balla kat koo xam ne loo am joxe te kii ngay joxe li nga ko jox faaye gesto gis fu nga ko def nga tabax jumaa ji mu yegg nga ne ko nañ songu kaneen ba ngeen ko liggéeyee ba liggéey ba yegg ngeen liggéeyal sëñ Cheikh Ahmadou béréb bu boppam boo xam ne bu ñëwee fa lay féete kon kii ab jëfkat la gis naa ay imaasam gis naa diggam ak sëñ Cheikh Ahmadou gis naa lu bari loo xam ne sëñ Cheikh Ahmadou doyloo gum ko doyloo bëggum ko bëgg la kon yal na yàlla bàyyi la fi te sàmm la sëñ Saliou Niang mii nga fi fekkanteel sunu kilifa la sunu jëwriñ la ci liggéey bi yàlla boole ñu it ci ay doxinam ak ay jikkoom neex na ndax kilifa gul du jay saa bu ngeen jaxasoo boo fa jógee yëg ak yokk ci sa bopp kooku kilifa gu mat kilifa la liggéey bii day fekk nañ ko ci waaye dimbali nañ ci gunge nañ ci
fekk nañ ko ci waaye taxawu nañ ci teete nañ ci dem nañ ba liggéey booletuñu média bi ñu bokk booletuñu ay jikkoonu boole kon noo ngi koy sant baax di ko gërëm di ko ñaanal nit ku baax la nit ku yaatu la nit ku noppi la nit ku gore la yàlla rek laa koy seereel man de li ma wax sëñ Mor Talla Fall mën naa ko seere ci moom mii ndax ñoom ñaar ñoo yem ci man kenn ku ci nekk fi nga ma féete mooy bëgg ma baax fi nga ma féete kon mënuma laa fay ñii nag ku ànd ak ñoom di roy seeni jéego ak seeni jëf boo bokkut ñu baax ñi buñ gëstoo dañ bu ñuy xool ñu baax ñi dañ la ci seen xool la ci loolu rek lañ def lañ xool ci ñoom nit ku baax la kilifa gu yaatu la kilifa gu bëgg lu baax la ndax nit bu fekkente ne léeg-léeg bu ngeen àndee lu mu yar ci wërsëgam yëkkati ko jox la ko lu mu yar ci yëfi biiram yëkkati jox la lu mu xam ci xalaati boppam yëkkati jox la lu mu jàpp ne boo ko defee muy njariñ mu wax la ko kon mën na ko fay ñoom da koy seere ndax yéen a bokk kër Sëñ Souhaïbou bi boo gisee ma doxalee diggante bi yéen ñaar nag seere yi da ngeen a bokk fu ngeen di roote te kër sëñ Cheikh Awa Balla ak kër sëñ Modou Balla mooy kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëñ Souhaïbou bi génn kër gi bi ma lay wax barki dem ne la sëñ Modou Makhtar bi yàlla dogalee muy dem Afrique du Sud sëñ Cheikh say jox ko ndigal ne ko demal Afrique du Sud jàmbaar lañ ba mu yeggee sëñ Cheikh Ahmadou dafa jox ndigal talibé leen kooku di ñëw mooy man maay moom nu ngeen war a def ci man bu ñëwee def leen ko ci moom Afrique du Sud heure bu fa demee dañuy gis taxawaay bi ak nañ ko taxawoo kon nag ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di sant sëñ Baye Fall Thioune mi ak mbokk yi nga àndal sëñ Modou Makhtar ñoom yi nga fekk ak sëñ Abdou Sylla ñoom ñi suñuy mbokki talibé lañ ñoo bokk sëñ bi moom mi it daaw dafa ñëw def fi yéene ju yaatu ñu daje ci béréb yu bari yàgg dëkk ci béréb bi muy ku baax ku mën a jàpp nit ñu ngi koy sant ñee nag seen waajur ñoo ma jàngal alxuraan sëñ Cheikh Sylla mee toog Cheikh ñu koy wax sëñ Cheikh Say mee bu waajuram Baye Mbaye Sylla moo ma jàngal alxuraan moom it ñu ngi koy seeral ak cant ak ngërëm ak ñaan kon daal xam naa maa ngi jégalu di ñaan yàlla suñu borom may noonu yàgg ànd bis bi te yàgg ko fekke kon sëñ Saliou kàddu yooyu rek lañ ko yëkkati xam naa kon bismillah billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax mbokk yi ñuy seetaan seen mbokk Serigne Mbacké Fall Xasaayid Muallimul Quran mbokk mi ni nga ko waxee rek ci bis bi nga xam ni sëñ Modou Makhtar Diop rajo Benn FM mi ngi koy defal soxnaam su nga xam ni soxnaam su baax la woon di soxna Xaar Diop ñu ñaan suñu borom yokk ay yërmandeem fa mu tëdd ci barsàqal Muhammadiya sëñ Modou Makhtar nag doon suñu wëllëree bu yàgg ba nëga ni ñu ànd ca ba ñuy gone ba nëga ni soxna Xaar mi it ñu bokkoon ci ñi nga xam ni bi muy ñëw ci ëtt bi bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu doon teewe mbir ma waaye suñ borom dogal ci moom li mu dogal ci moom te loolu ñun ñëpp danañ jot incha allah waaye nag liñ la ci mën a wax ginnaaw sëñ Modou Makhtar ci kóllëre gi ñu am ak yitte ji nga xam ne def na ko ci bis bi maanaam solos bis bi moom loolu mbokk yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax bis yi kat dafa am solo lool ndax nit ki bu faatoo ñi nga xam ne ñoo ko fare ginnaaw rek ñoo ko mën a taxawu ci lu mel nii yéen mooy xent bi isaa maata ibnu aadama in qataa amaluhu illa min salaasa sadaqatun jaariya aw ilmun yantafiu bi aw waladun saalihun yadxu la te mooy nit ki bu faatoo jëfam jëpp day dog ba mu des ñetti mbir mooy sadaqatun jaariya mu bàyyi woon fi lu mel ni luñ mën a jëfandikoo rek ci gàttal nit ñi di ko jëfandikoo tiyaaba di ko fekk fam ne wala mu bàyyi fi doom ju baax nag bokk na ca maanaam ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ginnaaw rek borom kër kon ci lay bokk ndax bu ñu doom ju baax nekkul doom rek waaye képp koo xam ni am lante naak moom te man ko caa fàttaliku rek di ko defal ñaan loola dafa bokk ci yoo koy fekk fa mu ne te lii lu am solo la ndax Sëñ Tuubaa noonu na wa arqabul asyaai lil amwaati radun ila dunya ma al xayaati nit ki bu faatoo boo ko fekkoon fa mu nekk ni ko loo gën a bëgg da daan dellu àddina ndax maanaam bu fekkee ni ku daan def lu baax la dana yokk ay tuyaabaam ndax xam na la def lu baax di jëriñ bu doon ko doon def ab safaan la itam dana bàyyi safaan ba ngir xam na la defu safaan di wàññi kon daal ñi ngi am mbégte bu baax a baax di ñaan luñ fi ñaan ci ay kaamil jàng ko fi ci ay xasida def ko ci ay istixfaar ay salaatu ala nabi ak mbooleem lépp luñ fi def lu baax ba ci bernde yi nga xam ne bis bee ko tax a jóg rek yàlla na ko suñu borom def ay tuyaaba def ko ci sotti ko soxna Xaar ca fa mu nekk barkeb Seexul Xadiim sëñ Modou Makhtar nag ñun mënuñoo wax ci moom ndax danoo jige lool waaye li ñuy wax ci moom weesu wut la alxuraan woon wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa mu nit ku ne da ngay wax ci moom la nga xam ni moom nga xam ci moom ndax ñoo bokk goneendoo fii ci saam waaye keroog ñu xamante ak moom ba nëga ni ci xale ba fii ñuy waxe yow nii li arab daan maalaa yenn sërif lañ xam ci moom muy koo xam ni ni nga ko gisee woon démb boo ko gisaatee tey noonu lay mel waaw ak yitteem jëppi nag di lu baax
ñun ñi ñëpp ñoo bokk gone woo fii waaye monsieur su ko séen ci lenn loo xam te ne si bu ko sangam ba Cheikh Modou Makhtar Mbacké moom Cheikh Awa Balla fekkoon da ko nan tuug te loolu doy na sëkk kon xam naa kon ñu gàttal kàddu yi foofu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.